yow mi def fukki étage ak nangam yow dund ay at mën a dundal say bokk te mbokkum julit ne ci sa ron tabax di yalwaan te mbokkum julit ne ci sa ron tabax lal ay këyit ki carton di fa fanaan nga tiin ko ca kaw te ndoxum climatiseur di toq ci kawam te dimbale woo ko loo waajal bis dana ñëw nga wàcc daa tax taril bi xotaamin ante tatrukuhu li waarisina dañ ci baa dee na bul waru diwa ko rëy miraas amul njariñ lan moo am solo ak rëyooni jëf mu ne domm ci may parce que bokk ñi bi nga mën a sa bopp bokk yi day sax waxoon na ko kon sëñ bi jàngal na ko ana loo leen waajale dee kultum inama xaq walam tastaxiluuna loo am doyut loo am doyut da ngay ñëw ci armée yi en général day sànn nga gis benn néew te yu koy indi yëpp kilim bi day suuf te du koy ñu fekk ko ci corbillard bi wax ci tourné ci kanam margo ñu ko indi dañuy senkali ko sax di wut ku leen ko jàppal ñu daal di dugal ci margo bi moo xam France la néew ba jógee wala fu mu mën a jógee daa tawatoon am nañ moyen ni yóbbu ko bitim réew faj ko daal di tàbbal teg waaye bu ñëwee jaat giñ tëral ki amul ñaar dërëm moom la ñuy rocc teg ko tàbb ko ci biir margo bi mais tuuti ab sareet tourné am koo xam ne càngaay lañ ko sàng cati baaraam yaa ngay feeñ ndeysaan mën naa am ordonnance 5000 wala 6000 wala 15000 moom jënd sax na koo faatu nag mënu koo am ñu ñëw sareet lañ ko teg ñeent ko séq ban ñëwee ñu tàbbal ci biir ak basang lañ koy sàng léegi-léegi wala dajjitu mbaj ji bokk yi tàbbal foofee yéenay bokk benn saabu yow mi jógee fi sori benn saabu yéen a ko tolloole 110 demee bi yéen a ko bokkule doo riis ban nañ leen la sàng jasineer doo bari le ban nañ leen la sàng million gold perkal bii lañ lay sàng sotti la gëtt gii teg la ci jaat gii yanu la jullee la ñu ngi jullee ñëpp teg la ci kuusu ba mel tabbal nga tëdd wet daal di ci nii mii teg ci sa kaw sotti la biseel ba ña doon ci gas raxasoo la ci biir mëppal kenn du fa des ñëpp naan ñoo képp bala fa nga des yow wéet dong ana sa état ana sa kër yi ana bien yow mi ne woon ci kaw climatiseur yi di la upp tey jii yaa ngi foo xam ne doo noyyi